galay waccu nañu Macky Sall bëggatuñ ko motax mu ñëw naan leen yeen seen waaji est ce que xam ngeen ko waye lan moy valeuru Macky Sall sur l'international ñaaral bi moy fu mu jaxlé nak ñi ko ngemb ci bitim rew ñoy ñëw wallu ci ko Macky Sall waxatul ak sénégalais de Macky Sall paré na pour ray sénégalais yépp benn par benn pour mëna tok ci pouvoir waye waxatul ak sénégalais lool nako ñëpp xam waye système am té sénégalais waruñu nangu loolu parce que nit ak nombre tank buñ la mëna joxit nit kessé nga ñi bëgga yaq réew mi benn Antoine Diom la muy ab nit bu dangereux bo xamné bu ko nit ñi xamone ak yan logique la yan lobby la bok yan lobby la bok ak ñan ñokoy suxat ñaarel bi moy maître Malick Sall ministre de la justice un homme d'une arrogance extrême bo xolé xarkanam bi sa xamni ki ko arrogant muy wax ak nit ñi melni ku len djepi musiba wessul maître Malick Sall ñettel bi moy général Moussa Fall général Moussa Fall ray nit ak nan ndox la yemalé té lolu dorul tay Macky Sall tek ko fa pour ne ko del ray ñentel bi moy Bokar Yag commissaire Bokar Yag mu jox police bi mu ak ñi ñi woyé juroom ñaar yi nek conseil constitutionnel ay pyromane ñi ngi non moy ño xamné dañuy tal ay day rek fa dem laqatu fa li taxaw melni du ñom bo len gisé ak seen ngandim robbu ñu xonku melni kankura nga fokk ni ñi ay nit lañu fekk duñu dara luñ len jox rek ñu gawant luñ len sante non lañ koy défé seen yoon néwul ci constitution néwul ci loi ak Cheikh Tidiane ñu wax nako légui cour suprême ak ñi fa né ak procureur de la république wala les procureurs parce que ñom ñep presque ben lañ amna peut-être ben exception ñi ño nara tal sénégal est-ce que ñun 17 millions de sénégalais war nañu nanguli tay ñi ngi def ay affaire yo xamné kenn xamul noko mëna xolal ay xalé ñu japp yow japp nga xalé ci manifestation amna ci ño xamné sax mineur lañu ko japp ba paré c'est un citoyen yorul arme yorul dara ngeubuko ba commissariat tejj ko djel ay crosse fatale dor ko ba tejj bop bi legui la joge couper ak avocat maître Diagne Ziguinchor amna xalé bo xamné mi ngi digënté dund ak dé japp nañ ko boyu commissariat dañ ko dor ñu ne len évacuer len ko hôpital ñu lankane duñ ko évacuer hôpital lolu ban rapport la am avec l'exercice d'une profession de policier té nak nit ñi dañ commencé fayo parce que ci dëkk bi lañu dëkk ñi ngay door dañu am njabot nga am njabot xam nañ fo dëkk xam nañ ko doon amna lo xamné amul benn rapport ak policier té nit ñi nañ jël seen matuway parce que fofu lañuy mujjé ci réew mi japp nit tek ko diko jogati diko dor yor ay crosse fetal diko jam ay lune nga jam ko mais au nom de quoi ñu ngi lancer un appel aux forces de défense et de sécurité nañu dello ci sen xel parce que ñi di len utiliser pour lool ñoñu sen bop lañ fi nekkal ay milliards lañ yor ñom tok ci yow ñu lay fay xawma lan ba paré na la demal dor nit ñi buñu génné nak melni du ñom di janti janti lu di bax bax lu man xawma nak suñu leen di yoon légui dañ leen di jox yu ñi nan wala parce que ki ngay dajjel ci benen anam ak so dajje ak mom fofu du doon benn nit bi lan moko fi jaar Macky Sall day dem au plus tard 2024 mu joggé fi ala kulli hal kon dañu dello ci seen xel du ngeen ay bayima ay nit ngeen tenu bi ngeen sol téwul ngeen nek nit di lancer un appel à notre armée armée nationale la bu len baye général Moussa Fall ak Macky Sall def liñu bëgg def fi ci réew mi sénégalais am nañu yaakar trop ci yeen bëgg nañ len naw lañ len les troupes gendarmes de troupes des rangs policiers etc bu len nangu ñi di len manipuler di len def lool parce que jarñu ko mérité wuñu ko té ci réew mi ngeen bok mo wax tamit ni